Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sama kilifa gi di Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng nga xam ne moo ma jox ndigal may wax ci kàddoom mu teewal fi Serigne Djili Mbacke moom Serigne Moustapha Fallilou ànd ak waa kër ga ak njaboot gépp di fekk fi ndawal suñu kilifa muy Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abo ak suñu kilifa gën a mag nga xam ne sëñ Saliou tudd na ko léegi muy waa kër sëñ Mourtala yi ak njaboot suñu Tuubaa gépp rek waaw tey jii kon kàddu yooyu la ñuy yëkkati muy kàddu nuyoo rek boo xam ne dañ koy jëmale ci waa Njëkkanaan ñu jottali ko ci mbooleem seen mbokk yi fi teew ak dëkkandoo yi kon nag suñu teewaay fii mooy ànd ak ñoom bis bii di leen ci ndokkeel di sant suñu borom bu baax a baaxam nag moom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ndax kat barab bii bi ñu koy sos ñu nag ñoom ñoo àndu dikk teg xeer yi te ci ba mbaax ak suñu borom ñu ñëwaat ànd ak ñoom di ko daloo kon nag ñu ngi sant suñu borom di sant waa Njëkkanaan gépp ndax xam nañ seen doona xam nañ ko te mooy ndonal Serigne Touba te mooy ndonal lislaam ndax dëkk yi ñuy sos jaamu yàlla rek moo tax ñu ko sos ak liggéey nekk ci lu baax ak jàppale nit ñi ko wax jaamu yàlla da nga wax barab bu mel nii kon day mel ne jëf ji ñu taxawal tey jii dañoo wëyee ndonal lislaam rek kon nag loolu ñu leen ci ndokkal di leen ci sant bu baax di ñaan nag suñu borom defal leen ci tawfiq ak jàpp ndal ba lay topp ci ginnaaw ba ca nga xam ne imaam doon na ko tudd mu dundal ko na mu waree ñu taxaw ci su képp laay kàttan kon lislaam moom moo ko digle kon jëf nañ ndigal li kon nag lislaam lam wax ci ndigal ñëpp xam nañ ko ci aw yiw kon nag yiw woowu yëpp yàlla ngi suñu borom jot kenn du xeeb nag kenn ko na nga ci taqee rek da nga cee amee kon nag yàlla ngi suñu borom defal tawfeex waaw kon daal kàddu yi dama nañu wax ne daanaka loolu rek la kàddu yi cant ak ngërëm ànd ak bis bi nii ndokkal leen ci sant leen ci gërëm leen ci xam ne lii seen ndono la ndono lislaam la wéy nañ ko jëfe nañ ko kon nag loolu rek mooy yoon bi kon nañ ci nekk rek sax ci liggéey jaamu yàlla wéy ndono loolu daanaka ci gàttal daal mën nañu wax ne kàddu yi loolu doon tënk rek waaw ànd ak ñoom bis bi waaw suñu Saliou xam naa dama xamul nag lu ciy mën di kii rek waaw loolu rek la woon waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi ak ki rakkam nee na mi ngi nuyu sëñ Cheikhouna Kane nee di nuyu sous-préfet ak monsieur le maire di nuyu sëriñ Ahmad Mbacke ibnu Cheikh Mourtada Mbacke di nuyu sëriñ Khadim Dieng moom sëriñ Malick Dieng sëriñ Cheikhouna Diop Alxuraan ak sëriñ Modou Mamoun Diagne nee na mi ngi nuyu Cheikh Bassirou Mbacke moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Ahad Mbacke sëriñ Kane Abdou Samad ne mi ngi lay nuyu bu baax ak mbokk yi fi teew yëpp nee na dañoo nekk ak sëriñ Jili ca Ngaay Mexe ñoo ko sëriñ Abdou Salam jenn ñoom ñi di ay wëllëre nee na ñu ànd te yar rek tax nee na moo waral seen tànk yi ñu ñëw fi nee te tey nag bis bi daana ni fi ñëw waaye tey daa am leneen lu ci am muy ubbi néegub yàlla nee na ki ko def nag yàlla na ko yàlla fay amin ak ku ci dugal sab dërëm ku mat a sant la ku mat a gërëm la ku mat a ñaanal la nee na bu nee lebal leen yàlla nee na lu mel nii bokk na ca nee na tabax daara bokk na ca dimbali nit bokk na ca moom nag def na li ko war waa dëkk bi ñoo ci des mooy dundal ko di fa jullee waxtu yëpp di fa jàngale di fa julli ajjuma kenn xam na ni penc Siin Laykan yi ak mbaax rek la ñu doon nee na léegi la ko wax sëñ Abdou Karim ñoom nag dañuy dunde suuna tey dunde sunna te ndonal sëriñ bi nag alxuraan ak sunna rek la
nee luñ ca dugalaat lu dul loola rek nee na loolu dara bokku ca sëriñ Jiili mii nag nee dañ faa nekk ca Ngaay Mexe ak sëriñ Muxtaar moom sëriñ Moustapha Bassirou nee noonu ñëpp ñu bokk di yëngu ci alquran nekkal fa sëriñ Touba ànd ci dëgg dimbali lislaam nekk ci bëggug sëriñ bi nee na loolu yi moo leen boole nee na su nekkoon ci leneen nee na duñu ànd nee na loolu nag sant nañ ko ci bu baax sant it waa dëkk bi mu bàyyi ko woon sant it Modou Kane mi nga xam ni def na ci bés bi def ci jumaa ji nee na kooku nag moom la ca yonent bi digee xam na ko ku tabaxal yàlla ab néeg mu yàlla tabaxal la kër ci àjjana kon boppam la ko defal waaye ab soññee la ci képp ku fi nekk rek te mën a góorgóorlu ci lu mel nii kon sëriñ Jiili Kan ñoom waa Ngaay ak ñoom sëñ Abdou Salaam Jenn ñoom ñi ñëpp sëñ Xaadim Jeng mi jóge Njaareem ñoom sëñ Abdou Wahab Gajaga kon sëñ Kan itam lii mooy kaddu yi di la sant nag bu baax yow sëriñ Kan ndax topp nga sëriñ Jiili bu baax a baax li sëriñ Abdou Khadir daan wax rek sa kilifa lu mu suufe nga nekk ci ak ronam loo mën ci yëkkati ko rek de ko def kon yàlla na yàlla yàggal ànd bi te ànd ci li neex sëriñ bi ne sant nañ la bu baax ndax taxawaay yëpp ñoo ngi koy jot ca Ngaay Mexe kon nag loolu nag sa bopp nga ko defal ak Baye Sam Kan ak say bokk nag yëpp sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci teewaayu sëriñ Kan mi nga xamante ni moo nekk ci sama wet xam naa kàddu gi dina diis ci ñun lool waaye comme ndigal la rek te ñun ay taalibe lañ ndigal moom dañ koy daal di jëfe ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Jiili Kan ci ndigalam la ñuy waxee xalifab sëriñ Sam Kan waaw mu mel ni nag kàddu yi ñi ñu jiitu wax nañ ko bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi le maire yëkkati rek daanaka loolu la ma sëñ bi wax loo woon mooy sant goo xamante ni ameel na ko waa dëkk bi sant goo xamante ni ameel na ko ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi nga xamante ni dénkoon nañ ko kon dëkk bi ni ko monsieur le maire waxee rek ku ci nekk xam na ni liggéey bu toll nii ni jumaa ji tey ku fi ñëw xam ni li ñu ci dugal ci xaalis wane na taxawaay bi nga xamante ni jumaa ji am na ko ci loolu nag dañ ci mën a jàngate ñaari mbir muy lan pas-pas boo xamante ni dafa dëggu voilà loolu nag ñi ngi koy wax ci teewaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekk si bis bi ñu man cee lim waa Daaru Baaxum man cee lim sëriñ Abdou Lahad Baaxum bi nga xamante ni moo dëkk Mbuur ak sëriñ Abdou Lahad Baaxum bi nga xamante ni mooy doom ci sëriñ Modou Baaxum ak sëriñ Saliou mi nga xamante ni tey mooy sëriñ Saliou ibnu sëriñ Modou Boussa Dieng te ñu yónni ko fii tey mu war a jël parole bi bu ñu paree loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax seen teewaay te di ko rafetlu bu loolu weesoo tamit mi ngi sant bu baax a baax waa Touba Kan ak waa ci ndigalul wala ci teewaayu sëriñ Fallou Kan ak sëriñ Moustapha Mbacke bi nga xamante ni moo jógee Kër Lay ak waa ci la Draman mi ngi sant ñëpp ci délégation bi nga xamante ni ci bopp bi ñi nga ci am sëriñ Modou Silla sëriñ Abdou Lahad Mbacke Baba Garage tamit teew na fi waa Daaru Ndiaye mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen teewaay sëriñ Mourtala mi nga xamante ni moo nekk Baba Garage tamit sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di sant monsieur le maire ci taxawaayam rawatina ci kër gi di sant aussi préfet ak commandant yi nga xamante ni teew na fi seen taxawaay depuis le début nee na mi ngi koy gis bu baax a baax teg na ci bëtam te sant na leen bu baax gërëm leen donc ñu ngi wax tamit ci teewaayu Serigne Jiili ibnu Serigne Modou Boussa Dieng Serigne Fallou Mbacke mi nga xamante ni sëñ Mountakha moo ko fi yabal ak Serigne Abo ibnu Serigne Fallou mi nga xamante ni doomam moo ko fi teewal Serigne Ahmadou Mbacke
ibnu Serigne Mourtala waaw loolu bu weesoo ñi ngi ñëw nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni xëy na am na ci dëkk bi wala boog càkkutéef yi nga xamante ni sëriñ bi doon na ko sàkku parce que ku ci nekk xam na ni dëkk bi dëkkub lislaam la jàkke ji ñu fi taxawal wala jumaa ji ñu fi taxawal doy na ci firnde li nga xamante ni mooy daaray alxuraan ji fi nekk doy na ci firnde bu dee ak njàmbaarte aussi moo ngi fi forage bi monsieur le maire di tudd léegi rek doy na firnde ci loolu kon dëkk bi kon war nañ ko mën a gestuwaat bu baax a baax a baax a baax loolu nag dañ koy teg ci loxol ki nga xamante ni moo fi représenté état du Sénégal muy monsieur le sous-préfet monsieur Fall loolu yóbbante la ñi ngi koy wax ci teewaayu le maire de la commune de Baba Garage bi nga xamante ni mooy le premier magistrat de la ville ñu xam ni dëkk bi accès soxla nañ ko fi bu ñu nee accès soxla nañ ko fi nag ñëw fi dina xaw a jafe ndax yoon wi nga xamante ni moo fi jëm si état bi mu nekk ndaxte boo dee xool dëkk bi dafa nekk ci diggante Baba Garage ak Ngaye Mékhé te chantier boobu ñu commencé woon ko waaye ñu gis ni chantier boobu dafa nekk à l'arrêt comme dafa nekk à l'arrêt nag lépp luñ ci mën a def ba mu mën a gaaw pour desservir dëkk yi nga xamante ni tey jii nii dëkk bu ci mel ni njëkk naan daf cee nekk luñ ci mën a gaawee ñu gaaw ci lépp luñ leen mën a jàppalee tamit ci seen jumaa ji ak ci njàngum alxuraan ñu fexe ba dimbali leen ci kon loolu ay jafe-jafe la yoo xamante ni sëriñ bi doon na ma ko yóbbante nee na ma tamit réseau bi souvent dafay pose problème parfois di nga ñëw ci dëkk bi te dëkkub kilifa ku ko soxla da ko war a jot heure bu mu ko soxlaa da ko war a jot moom tamit bu soxlawaatee daa war a woote jot loolu daal ay kàddu la yoo xamante ni sëriñ bi yóbbante woon nañu ko ci ndaje mi tey waaw kay de lépp loo xamante ni tamit état warloo na ko ak dëkk daf ko war a def ci dëkk bi ndaxte tey jii nii bu dee soxla jàng état bi war na ko fay def bu dee soxla faju état bi war na ko fay def daanaka loolu nag la ñu gën a soxla surtout mbirum paj parce que ndaw wala boog am réew boo fajuwul jàngoo mënoo koo développé te comme dëkk bi tamit nit ñu am détermination ñi ngi fi nit ñu am pas-pas ñi ngi fi teg leen loxo gunge leen dina participer ci développement wu Sénégal loolu nag ñu ngi koy wax ci kanamu ki nga xamante ni moo fi représenté l'état du Sénégal muy le sous-préfet de Baba Garage nee na comme dafa ànd kilifaam dana ubbi kàddu gi rek waaye mi ngi bàyyi kàddu gi ak sous-préfet bi nga xay bi moom teewal sous-préfet waaw kon nee na kon mi ngi nuyu ñëpp nee na sant sëñ kan mi rek moom it li ko war def na ko bi mbir mi tàmbalee ba léegi nee bi mbir mi tàmbalee ba léegi réerewut ci ak ñun benn yoon réerewut ci ak ñun benn yoon du man mii di maire bi moom mii di maire du sous-préfet di sous-préfet sonn na ci nag nee sonn na ci nag loolu mën nañ ko seede mën nañ ko seede mais tey bisu tey bii waaye bisu tey bii wane ne lu mu ci sonnoon wane ne lu mu ci sonnoon dina ko fàtte ndax tey ki ko dénk bëgguma sax tudd tur ne bëgguma sax tudd tur waaye lu bari ci jumaa ji xam naa ko waaye tey ñooñu ci doon def seen àq waaye ñi ci doon seen àq ak seen doole tey bu ñëwoon mu mel neneen ñëw bu ñëwoon mel neneen xam ne moom tey du siggi ne kon sëriñ kan du siggi moom sëñ kan mii tey waaye sëñ kan mi tey ak sëñ jili mais nga xam mooy kilifaam ak sëñ jili mi kilifaam ak képp ku nekk ci famille bi ak képp ku nekk ci famille bi siggi nañu ñëpp siggi nañ ñi ci doon def seen alal it ñi ci doon def seen alal jot naa ne siggi nañu ndax jumaa ji ni mu war a mel na ni loolu rek am solo ñu bàyyi xel li sëñ bi waxoon defar nañ ko ba mu jekk ubbi nañ ko nañ ko jëfandikoo def ci li ñu war a def dëkk bi nag ñun administration sous-préfet ngi di ma dégg amal nañ leen njukkal dëkk la boo xam ni amutu ay amul atte benn bopp la lu mu la wax moom la ñëpp wax bëgg nañ seen dëkk ndax lépp loo xam administration war na ko def lépp loo xam administration war na ko jox ñoom duñu ci xaar ñoom du ñooy xaar misaal forage bi nga xam ci lay naan forage bi ñu naan tey ñoo ko defal seen bopp def ci seen doole ñu door na caawoo dëkk bii bi ñu ko lotissé ba mu jekk du ma sàmba du ma demba ñoom la lotissement bi ba sës ci tëli ba fayuma ci kenn dara géomètre bi
man xañ na maa leen ko tegtal maa leen ko tegtal ñu jël ko avant ñu def la ñu war a def avant ñu def leen ñoo def la war kon ñoom neex nañoo nekkal loolu lañ doon seede rek ci kanam sous-préfet di mbooloo mi di ko seede sëriñ bi ñu ngi sant yëpp di ñaan yàlla mu defal sutura ba liñ ci yaakaar mu demee noonu wasalaamaaleykum. monsieur le gouverneur monsieur le sous-préfet ak monsieur le maire laay wax ak délégation bi ngeen àndale Serigne Abdou Khadir ak njaboot ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ca xamal ne islam amante na ndam loolu nag waaw njaboot googu tamit nan ko bàyyi xel gisaat nañ fi tamit tey na lim bi njabootu Serigne Abdou Khadir njabootu Serigne Abdou Lahat ñoom it ñu ngi noonu di agsi kon daal waaw ak sëñ Amidou moom Serigne Mourtada mel na ni kon ay bàyyi ni fi ci njaboot bi waaye ay doom a ngi fi tam ci njaboot bi waaye ay sëti tamit nekk ci njaboot bi kon nag loolu tam sant rek la lépp looy def ba njabootu islam ñëw teew kon sant ak gërëm rek nga teew kon lu ñu doon wut ci bis bi mel na ni Serigne Abdou Khadir teg nañ ci suñu loxo te ki nga xamante ni islam a tax ñu di ko xool ki nga xamante ni islam a tax ñu di ko tudd ki nga xamante ni lu mu am islam a tax kon soo xewlee islam googu ñëw wuy si la kon sant rek lañ mën a am rafetul rek lañ mën a am gërëm rek la naan kon la tàmbalee ci bàyyi sayal kan mag njaboot maam lay ba ki ci gën a ndaw ñëpp ak dëkk yi ma wax yëpp kenn ku ci nag sax njaboot ñu ngi fi daje kon sëriñ bi ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan yàlla na leen suñu borom fay di ñaan yàlla na leen suñu borom dëgëral di ñaan yàlla suñu borom sàmm ba xalaat yi ngeen am ngir réew mi dox ñu bokk ci ñuy defal loolu yi xalaat yi ngeen amee ngir jëmee loolu kanam yàlla na xalaat yooyu dox ndax am réew it ñaari tànk rek lay doxe ñaari tànk yooyu rek lay doxe waaye ñaari tamit am ab xëccu muy baax ma nga fa waaye safaanu baax it ma nga fa te benn bu ci na ay nit ñoo koy doxal bu ci tamit bu jagee ci ay nit ñoo koy jagal bu mel ne neneen ay nit lay mel ni la suñ borom yi daf ñu foofu wàcce ngir ñu baaxal àdduna bi amaruha aktar bi ma amaruha kon dañ ko war a baaxal lu fi jagit ñu la waaye lu fa jagati tamit ñu la kon nag ñaan suñu borom mu boole ci ñiy jagal te bañ ci defal neneen mu boole ci ciy jiwal te bañ a def ci ñeneen ñu boole ci ñuy sàmm cay dëgëral cay dox cay doxal ndax mission bi islam bu waxee rek étatique ma nga ci biir ndax état mënta dem sans islam waaye l'islam it mënta dem sans islam sans état parce que sallallahu alayhi wa sallam am état la yoroon ànd ak esprit yu mu àndaloon ànd ak projet bu mu àndaloon kon nag yooyu yëpp moo taxaw ba di dox ñu koy donnante di ko donnante ba ñëw ci ëttub maam daan bii ëtt yi nga fi mën a jaar yëpp ñaar yooyu rek ñoo fa ànd kon nag yàlla na leen seen borom dëgëral naka sang si tamit yàlla na leen si borom sàmm da ngeen am ngërëmal Serigne Touba ndax loola ci la ñëpp dox ci ngërëmal Serigne Touba mooy islam di rafet mooy islam di jàkk mooy islam di mat tege ci xam-xam bu am njëriñ waaye tege tamit ci nangoo liggéey bu jiw ca dagal waaye tege tamit am ay yar ak tege ndax lépp loo am rek looloo ko maye kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.